lan moo dal alaaji as dafa nekk góor goo xam ne si ne dafa am faiblesse si jabaram ba bu jàkkaarloog moom dootu mën a téye boppam wa ilaa mbëggee la moo ko ëpp doole ci soxna jama ba tax dootu mën a muñ dara lu dul bu jàkkaarloog moom lépp li muy bëgg rek mooy am ak moom rapport ba satisfaire boppam wa ilaa alaaji as dafa nekk kilifa goo xam ne si ne lu ko neex rek la xam ñetti question yooyu mooy taxaw ci alaaji as tey bi si njëkk ñu bëgg koo jàngat mooy ndax dafa am faiblesse si jabaram parfois day am nit ki day bëgg soxnaam bëgg goo xam ne si ne dootu nangu dara dox seen diggante ñoom ñaar day am bëggeel gu tar ci moom ba bu jàkkaarloog moom du bëgg lu dul séq ak moom ngir lan satisfaire boppam satisfaire ko ba dootu ko may dara seen diggante ñoom ñaar beneen côté am lu am nit koo xam ne si ne mbégtam boppam rek la xam maanaam bu xasee ba bëgg dara tànk amu ko du am jàmm moo xam yow bëgg nga ko moo xam bëggoo ko mais li mu bëgg faaw mu am ko balaa am jàmm wa ilaa koo xam ne si ne lu ko neex rek la xam moom xamul sa jàmm xamul sa dara moom am na lu mu bëgg rek farfos da koy am alaaji as boo xoolee genre nit yooyu la nit koo xam ne si ne bu xasee ba gis lu mu bëgg dootu tegg tànkam tànk amu ko gis ngeen mu bëggee takkaat soxna jama dafa forcé lu yàlla araamal muy lan baara yëgoo fexe ba takkaat ko tey jii soxna jama amagul conscience bu ko may mu séq ak ki nga xam ne moo di alaaji as ndax xam na bàkkaar bu rëy bi koy xaar ndax jamono ji ki nga xam ne si moom nekkan borom këram ñu may ko ci baara yëgoo kooku fas yëgu ko mayeegu ko baat ci publiquement lu nit ñi dégg mu naan fase naa la waxu ko maanaam it signé wut papier de divorce boo xam ne si day waaye na fase na ko kon tey jii jama xam na li muy daw bu baax a baax li ko magam ji waxoon lay daw muy lan njaalo bi lay daw ci digganteem ak alaaji as nag xamul loolu jamono ji ndax jama it moom it dafa fen alaaji as problème bi loola alaaji as mi ngi topp bànneexu bakkanam mais it jama it dafa fen alaaji as ndax xamul ko carrément que ni moom kee mu ko boole loon pour mu baara yógoo ak moom kee fasiwu ko ndax dañoo falsifié papier yi ak xaritam doomu ndeyam gis ngeen tey conséquences yi mu dund nag lépp boo leen xoolee ci xarit bi lay delluwaat ndax bu signé wutoon papier de divorce bi alaaji as dina xam li xew te bu boobaa kon lii lépp du am mais jama ak xaritam ñoom ñaar it kenn mënu leen a layal jamono ji ndax dañoo fenn ki nga xam ne si moo di alaaji as donte ne alaaji as nit la koo xam ne si ne moom intérêt yi boppam rek moo ko ñor kilifa la goo xam ne si ne xoolut li ñor keneen ki mu nekkal vraiment mais nag carrément ki nga xam ne si ne nag moo di góor gi baara yëgoo nag moom góor la ko waxee si dañ ko utiliser ci diggante boo xam ne si ne waru ko woon a nangu mais nangu na ko ba dugg ji ba ci biir am ndogal bu ko ci dal muy lan dem na ba nopp ki nga xam ne si ne moo di Lady Diama mais nag gis ngeen tey jii Lady Diama moo tax àdduna chaque jour war nga am koy waxtaanal mu lay génn ci yenn situation yi ndax bu dee yow kese am na fooy toll sa xel day fattu duutoo xam buntu bi nga war a jaar pour génn ci situation bi ngay dund gis nga Lady Diama tey bu waxtaanutoon ak xaritam bi nekk ci cabinet bi tey du am solution bi mu am tey bi mu waxtaanee ak xaritam daf ko wax expliquer carrément xamal ko ne carrément li nga mën a def mooy dem jaar ak waa ji ci benn sens rek muy ci faiblesse am maanaam ci sentiment am te gis nga Lady Diama bi mu ko defee daf ko réfléchir total ndax bi mu ñëwee jaar ci sentiment am nangul na ko loolu moom nit ku manti doon da ngaa war di xalaat option boobu noonu nit ki boo ko forcé mu bañ xamal ne sentiment rek nga ko mën a jaar pour mu nangu moo tax Lady Diama bi mu utilisé côté boobu noonu am na ci li mu bëggoon ndax sa waay pare na pour signer papier de divorce ngir lan Lady Diama dem sëy ak alaaji as mi nga xam ne si ne moom la bëgg gis ngeen nag vidéo bi mu def ak PNC sam maanaam ndeysaan wane mbëggeelam ci Lady Diama di jéem a teg xel ay tout ça mais teewul gis ngeen bi Lady Diama ñëwee waxtaan ak moom bàyyi na lépp lu mu jàppoon te jantal mel la nag wax dëgg yàlla nit ku baax la nit ku santi la mais nag mbëggeel moo mel noonu mbëggeel moo seytaane mën naa fekk nga am intention boo xam ne si ne ci nit ki du bon mais bëggee moo lay poussé ba nga dugg ci yenn situation yoo xam ne waru ci woon a dugg mais nag nit ku baax la nit ku sant la et tout ça macha allah magnifique mais nag cabinet Lady Diama moom cabinet du ko dàq billaay wallaay ndax trio bi moo xoromu gis ngeen seen femme bi nga xam ne si ne moom seen bakkan yi la taxaw lu waaye wax mu dugg ci durube cabinet bi nice mais nag gis ngeen Lady Diama li muy liggéey mooy topp kaa nag moom képp ko koy def bis dina ñëw ñu la kaa bu la naqari tey rakkam lañ ko indil di ko kaa ba tax gis ngeen ni mu débordé dem ci rakkam attaqué ko gis ngeen rakk ji tamit taxaw jaayante ko moom xuloo xeex yooyu yëpp li ko waral mooy que yëruñu rakkam biñ ko war a yere beneen bi tamit Lady Diama li muy liggéey mooy topp kaa te koy topp kaa bis dina ñëw ñu indi la sa kaab famille te boobaa munoo dara lu dul rejeté wala nga accepté rek mi ngi noonu gis ngeen Lady Diama tey mer na mais nag wax dëgg yàlla liggéeyam la liggéey boo xam am na risque moom nag risque liggéey mooy yi à tout moment mën naa féete ci côté famille mais nag benn affaire bu am solo mooy ki nga xam ne si moo di Tayib gis ngeen tey jii comportement bi mu wane ci biir série bi macha allah nit ki bu la nit wóoloo bay ànd ak yow it da ngaa war a doon nit ku fidèle nit ku wóor koo xam ne si ne kenn du jaar ci yow pour am ko moom loolu nag dañ ciy jaaree dugg ci cas bi nga xam ne si moo xew jamono jii mu di Abdou Aziz Dabala li ko dal muy ay xaritam ñoo ko jaay ñoo attaqué ba jamono ji ñoom lañ tuumaal ci mbir mi xew lépp dans tout ça mooy que confiance bi mu leen joxoon ci lañ sukkandiku trahir ko mais boo leen xoolee mooy ki nga xam ne si moo di Tayib moom jamono ji bañ na loolu noonu nit ñëw na di ko corrompre ngir am numéro patron kese numéro kese xëy na mën nga koo jox te doo ci feeñ mais teewul dafa taxaw bañ rejeté loolu macha allah nit ki da ngay wóor buñ la wóoloo da ngay dëggal loolu noonu wane ko jëfe ko te macha allah sëfoor bi tey loolu la def wane na ko jëfandikoo rejeté na xaalis bi jël na carte visite bi jox ko ndaw si tey jii dana gën a am confiance ci moom ndax lan tey jii buñ ko xamalee sa chauffeur carrément que ne corrompre nañ ko ngir am sa numéro rek mu bañ tey jii dina xam ne carrément kii nit ku baax la te nit ku dëggu la te dana fa am sens trop ndax waa ji bis bu amee relation ak ki nga xam ne si ne moo di patron bu boobaa moom ay mbiram dana gën a am valeur ndax danañ ko gën a jox gëddaam danañ xam mooy kan danañ xam ne du nit ku asaarloo boppam macha allah sama gars yi Abdou Aziz Dabala nag li ko dal metti trop
muy deewee ndaw en plus que ñu rey ko bu doon yàllaa ko jëlal boppam sax danañ ko mën a miséré mais gis ngeen ko dañ koo rey ci rey mu metti wu ñaaw yàlla na yàlla feeñal enquête bi nag ba lépp leer nañ ñi ko rey ñu tëj leen lu mérito ak liñ def bu ñu mënoon a rey sax moo gën ndax liy dëgg mooy ku rey ni dañ laa war a rey comme que suñu réew mi nag amuñu droit ku rey nit ñu rey la ndax it gis ngeen li ñu dund waa droit de l'homme ñoo ñu toroxal droit de l'homme moom du lu baax man wax dëgg yàlla d'accorduma ci ndax droit de l'homme mënut fekk li yàlla daganal mu di ko araamal te li yàlla daganal moom bu dee droit de l'homme rek yàlla ñu ko gën a xam ndax mboolem l'homme yëpp yàlla leen bind comme que yàlla moo bind l'homme yëpp nag moo leen gën a xam droit de l'homme mais nag tubaab bi ak seen i tappale ak seen i naafeq ak seen i jaxase ak niñ poñee suñu réew yi ba nga xam ne lu ñu leen sant dañ koy def tax ñu defar droit de l'homme seen dëkk ba pare imposé ñu ko mënuñu ci dara mais nag yàlla baax na yàlla leen rek lépp sama gars yi maa ngi leen invité waat ci chaîne bi képp koo xam ne abonné ko nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax di leen jox dig dajee ci beneen vidéo man ak yéen ñu waxtaane ko partage ak suñu biir ci suñu série bii di Lady Diama abonné leen bu baax te ngeen like vidéo bi te ngeen waxoon seen gis-gis nag ci Lady Diama ak ki nga xam ne moo di Alaaji ban gis-gis ngeen ci am jaa ngeen jëf